Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcci bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma di sëriñ Yuusu mi nga xam ne mooy taxaw liggéey bi nuyu itam suñu gan gu tedd gi ñu dalal muy sëñ Mbàkke Abdourahmane muy koo xam ne kuy topp liy xew ci Touba ci xew-xewi diine wala lu jëm ci wàllu njàngaleem sëriñ bi jurut ñu la koy présenté xam nga ku baax moom nag lañ bëgg a àndal tey jii dëppook alxames juróom-ñetti fan ci weeru Ramadan ci 2026 bi mu bëgg a waxtaan ak ñun lu jëm ci sëy ak yi ci aju muy loo xam ne tomb la boo xam ne yàlla ko booleeg ñun mu am nag lu ñu sa war lii war ku góor ki lenn li war ku jigéen ki kon muamala am loolu yi nag kenn ku ci nekk ak ya sa war sa digg ak sa moroom ngeen nga bàyyi ko xel loolu kon sëñ bi insha allahu dana ci dikk ñi ngi sant itam bu baax ñu fi jot a jaar fan yépp barki démb sëñ Bachirou ba rek dafa ne waxtaan lu am solo ci wàllu lu jëm ci dëkkandoo ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax démb itam ñu amoon gan gu tedd sëñ Mouhamadou Fadal moom sëñ Modou moom sëñ Abdul Qadir mu ñëwoon fi di waxtaan ci xaside yi nga xam ne waxtaan la woo xam ne kenn doyalu ci kon moom itam ñu ngi koy sant te di ko ñaanal ngërëm yu yaatu yu jógee ci sëñ Touba yu jógee ci sunu borom tabaraka wa taala bu loolu jàllee nag kon ñu njëkk a teg waxtu wi rek niñ ko baaxoo defee rek waxtaan wi dana ànd ak i laaj suñ demee ba waxtaan wi di catee des na ubbi laaj yi dañoo wax nag ne dañoo jot ndigalal kuy laaj da ngay ñëw laaj waaye buñ joxati micro bi nit muy laaj ndax xañ na lii day def direct te dañuy bañ kii laaj du sa mu bañ a sàmmonte ak yenn yi kon ku bëggal am lu muy laaj rek mën naa ñëw jokkoo man mii bu soobee fay fekkee seexu naa caam dab nañu ci biir waxtaan wi itam mën na ko continuer di jël laaj yi su fekkee yàlla def na debuñu itam mën na maa wéyal di jël laaj yi kon sëriñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax di la dalal fii ci jàkka Hizbut Tarqiyyah ci ndigal yi nga xam ne jote nañ ko sëñ Yuusu mu wax ne waxtu wu nekk ci saa bu tisbaar jotee ba tàkkusaan nañ dundal jàkka ji ci ay waxtaan yu am solo ñu tànnoon nag tey waxtaan lu jëme ci wàllu sëy kon ñu tànnoon la ngir nga defal ñu waxtaan woowu ñu ngi ñaan yàlla mu jàppandalal la ko defal la si tawfeex te ñun itam ñu koy dégg yépp ñu déggee ko xol te jëfandikoo ko insha allah kon baax na jërëjëf sëñ bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi maa ngi nuyoo di ziyaare di ndokkeel ci béréb bu tedd bi ñu nekk néegub yàlla bokk ci ëtti sëriñ bi waaye ci weeru koor wu màgg wi nga xam ne weer wu sakkan la ñu ngi tàmbulee nuyoo ak ziyaar yépp nag ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan sunu boroom gën koo sàmm gën koo dëgëral mottilil mébét yépp te ñànd ko moom di siyaare bu baax it jëwriñ ñi béréb bi di sëriñ Yuusufa Jóob ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi ci Hizbut Tarqiyyah su ma ko tegee ci loxol sëriñ Murtala Sey jàpp naa ne dana àgg ci ñëpp maa ngi leen di siyaare di leen ndokkeel imam maa ngi lay nuyu baax di la siyaar di am mbégte nag ci ñëw
ci jataay bi ngir bokk ak mbokk yi dundal gi ñuy dundal weeru tedd wi niñ ko waxee ci béréb bi nga xam ne ci béréb bi Sëriñ Tuubaa yi la bokk te ku ne xam na ne sëriñ bi moom weeru koor bokk na ci li ko gënoon a ñor bokk na ci lim gënoon a fonk bokk na ci lim gënoon a bëgg kon ñoñam bu ñu dajee di ko dundal ci xam-xam di ko dundal ci baax di ko dundal ci yeete loolu lu am solo la yàlla na sunu boroom gërëm jëf yépp te def ci barke te may ñu ci ngërëmul sëriñ bi loolu nga wax nag imaam tom bu am solo la muy wàllu sëy te li waral mu am solo mooy ñépp la soxal walla ñépp la war a soxal lépp loo xam ne nag soxla yépp da caa jëm lu yitteel la te sëy noonu la mel ku nekk ci àdduna di góor di jigéen boo fi yàggee tuuti li sa ñoñ bëgg ci yow bu sottee da nga am ab cër ci wàll gi ñuy wax bu dee góor dana takk soxna bu dee jigéen danañ ko maye danañ wax nag solo si mu am bala ñoo jàll ci yeneen tomb yi foofu la tàmbalee soloom di mbir moo xam ne ci dund gi la bokk sunu boroom mi ñu bind moo ñu lënkale ak moom mooy tëralin wi nga xam ne it yàlla da ko tuddee miisaaqan galiza mel na ne contrat bu teeng bu diis bu dox diggante ñaari way dencante ci la ci seerees jullit ñi kon lu rëy fa suñu borom la buñ koy def ci turu yàlla lañ koy defee loolu it day wane ak màggaayam waaye bokk na ci solo si mu am mooy wenn yoon wi des wu yàlla tër ngir nit ci man ciy jaare di yokk ñaari yoon rekk amoon illa ala azwajihimu aw ma malakat aymanuhum benn ba tëju na ay moomeel amatut fii mu des kon denc ci soxna ci lañ mën a jaare ngir am njaboot yeneen yoon wu tegu ci yoon amutul kon loolu am na solo ndax yàlla moo bëgg bindi nit ñi niñ mel nii kenn nit la bindoon muy sunu maam Aadama alayhi salaam jële ci moom soxna Xawa sant leen ñu ànd nit ñi di yokku ba muy soob sunu borom loolu moo ko soob ne mënoon naa def bu ko neexoon ni mu bind malaaka yi mu bind ni nit ñi malaaka amul ndey amul bàyyi kenn ku ne yàllaa ko bindal boppam waaye coobareem nag moo laaj nit moom yàlla ñenn ñi di jóge ci ñenn ñi ba mu santee Aadama ak Xawa ñu ànd ba tey nag santaane boobu mooy wéy ngir nit ñi di yokku kon mooy yoon wi yàlla teg ngir ñu mën cee jaare ngir man di yokk ba muy soob yàlla te yokk googu nag lu ñu jublu la ci lislaam yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba muy jàngale waxoon na ne tazawwaju alwaluud alwaduud da ngeen denc ay soxna yoo xam ne ay jurkati doom lañ maanaam ñuy jur ay doom yu bari ndax bu yowmal xiyaamee damay ëpplanteeg xeet yi ndax ku la ëpp mbooloo kanam yàlla moo lay ëpp tuyaaba fa inni mukaafirum bikum al umama yowmal xiyaama loolu it sunu sëriñ bokk na ci ay ñaanam bokk na ci ay habli bi jaahihi waluudan munjiba talidu aarifan aliya martaba yàlla na mooy dëkkandoo joo xam ne waluud lay doon am jurkatu ay doom yoo xam ne ku juddu it tànneef ngay doon ku xam yàlla lay jur ku kawe daraja fa yàlla kon mel ne ne jublug lislaam la waaye bëgg-bëggu gaa ñi baax ñëpp la bokk na ci it solos denc niñ ko xamee doomu aadama ni ko yàlla bindee dafa am ay aajo yu nekk ci moom yoo xam ne ni muy xiife di ko mare di sonn di gëmmentu
noonu la góor di aajowoo jigéen noonu la jigéen it di aajowoo góor yoon wi denc nag moom la yàlla tër ngir soxla soos mën a faju ku jàdd wuti weneen yoon ci mbooy nga nekk wàcc nga yoon wi kon am na solo ndax mooy wenn yoon wu yàlla teg ngir ñu mën cee jaaree faj aajo ju te aajo nag saa bu ko boroom amee te fajuwut ak dal du ko yomb waaye nag ci denc la ko yàlla suñu boroom jaarale ba ay moomeel di am mënoon nga am moomeel faj ci sa aajo waaye moomeel amatut kon benn buntu fi des muy denc soxna ñàkk denc soxna di mooy daganut nit ki di fo ci boppam ngir faj aajoom daganut fa man ibtaxa wara dalika fa ulaayika humul aadun ku weesu li mu waxoon rek da nga jàdd yoon da nga xëtt ndigal moo tax muy lu am solo denc soxna it wasiila la ngir amuk dal nit ni ko yàlla bindee balaa amuk dal mën a yëngu-yëngu bi war day am wéttal bu dee góor day am wéttalu jigéen waaye bu dee jigéen day am wéttalu góor bu defee ñu mën a mottalante mën a amuk dal mën a dund ci jàmm moo taxoon mu bokk ci ay ndénkaanam yu alayhi salaam mu waxoon ne ñett bokk na ci ak texe soxna su baax soo ko gisee mu yéem la boo fàddoo wan ko ginnaaw am sa xel dal ci moom mu sàmmal la it sa alal bokk na ci dalu xel am soxna waxoon na it àdduna ay bànneex a fi ne waaye bànneex bi fi gën mooy soxna su baax waxoon na it moom yonent bi alayhi salaam ne doomu aadama ji bu amee soxna te muy soxna su baax genn wàllu diine mat na góorgóorlu ci genn wàll gi ci des maa daal 50% ci sa mbir jag na boo amee soxna su baax 50 yi des nag kon boo góorgóorloo mu jag ida tazawaja al abdu faqad istakmala nisfa diini falyattaqillaha fi nisfi baaqi kon sa diine bu doon ñaari xaaj boo xasee am soxna benn xaaj bi mat na kon góorgóorlu ci xaaj bi ci des denc it yoonu tedd nga la yoon la woo xam ne it dañ ciy jaar ngir am kàttan dañ ciy jaar ngir am xel mu dal ndimbal la it ci ab jaam góor bu amee soxna su yiw am na ndër lay am na ndimbal mën na laa jàppale ci lu baax mën na laa dimbale ci moytu safaan moo taxoon bokk na ci ñaani sunu sëriñ radiyallahu anhu wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu loolu yi yëpp day firndeel loolu di sabab la it ci ak àndandoo ak jàppalante ak dimbalante te yooyu daa bokk ci li tax yàlla binduñu sunu borom nee na yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu maa leen bind wuutale leen ngir bëgg ngeen xamante ak li ci ginnaaw xamante amante jàppalante dimbalante jéego bi ci jiitu mooy denc nit ki am soxna su na ci wetam di ko jàppale bu mën a dëgër ñoom ñaar ñu ànd jàppalante ñeneen ñi ba askan wi yëpp nekk genn buum bu jàkkaloo kon am na solo lool moom denc soxna ndax day boole ay nit di leen dëgëral di yaatal ak mbokk xam nañ ñu bare bari ci wàllu goroomle ci lañ dem ba doon ay mbokk yu jaxasoo di mën a jëfalante saa su ne danaa ko faral di wax ne Mbàkke ak Mbusoo bi misaal la nit ñu bari dañoo foog ne ay bokk lañ yoo xam ne mësuñoo tàggoo te fii ci Jolof dëkk bu ñu Xobe Siise foofa lañ xamante fa la maam maaram jëlee soxna Xujja soxna Busa am ci njaboot ba tey jii boo nee Mbàkke ne Buso boo nee Busa ne Mbàkke waaye lu jiitu looloo ñoom ñëpp Fuuta lañ jóge woon waaye bokkuñ woon fuñ dëkk ci bopp
waaye ci Jolof ci lañ xamante jaxasoo ba mujj ñi nekk benn. kon dencum soxna dana yaatalu mbokk dana ko tasaare waaye dana leen jox ñoom doole kon lu am solo la. moo tax nag lislaam teg ci ay atte daanaka mën nañoo wax ne juróomi atte yi am ci lislaam yépp dana gaar ci denc soxna. dana nekk farata, dana nekk lu ñu sopp, dana nekk lu xaraam, dana nekk lu ñu sib, dana nekk lu dagan rek. loolu mi ngi aju ci nit ki ak fu mu toll. am na ñoo xam ne denc soxna farata la ci ñoom ndax am nañ lu ñu yore soxna te xam nañ ne buñ dencut mënuñoo téye seen bopp. ñooñu moom dañoo war a dem denc soxna. suñu ñëw toog ak lu mën a walal toog gi toog googu bàkkaar lay doon. kon am na koo xam ne denc soxna farata la ci moom. bu dee koo xam ne nag mën naa yor soxna si waaye nag mën na téye boppam moom leer na ko ne bu dencu soxna it du moy du jàdd du dugg ci mbooy kooko it sopp nañ mu denc soxna ngir yokk xeetu yonent yàlla Muhammad ngir defe ndigal kooku dañuy sopp ci moom. dana araam nag ci koo xam ne moom mënta yor soxna te leer na ko ne bu dencutit du moy kon amut bàkkaar bu muy ragal te bu yoree soxna gàddu àq kooku na toog muñ. kooku jaamu yàlla mooy mu toog muñ ndax bu amee soxna amee la ko àq te bu tëkkut soxor it yàlla musal na ko ba xemmeem teefam jëmul ci yooyu kooku jël muy takk soxna. danañ ko sib ci koo xam ne mën na ko ragalul waaye bu takkee soxna nag mën naa def lu ñuy tere. dagan na ci koo xam ne nag moom aajowu ko dëgg la te bu ko takkutit du ko yóbbu ci lu ñu sib bu ci yéenewul lu dul bànneex kese la ci yéene kooku dagan na ci moom ndax lislaam moo maye denc soxna. kon attey lislaam yépp da ciy gaar nit ku ne nag dañuy xool mbiram ndax moom luy atteem ci atte yooyu. waaye léeg-léeg it njuumte am ci nit ñoo xam ne dañoo jàpp ne faw nit ñëpp dañoo war a denc soxna jigéen ñëpp dañ leen a war a maye ba njuumte yi am sax léeg-léeg ñu ne bu nit faatoo bala ñu ko denc nañ ko may ak ëkk wala ak garab. bi ñuy dund sax denc soxna nekkutoon farata ci moom bu fekkee ragalutoon mooy waaye nag mu denc soxna moo gën ndax yaatal xeet wi. kon loolu it jàpp naa ne moo tax bàyyi xel la. kon loolu mooy mbirum denc di lu am solo fa suñu borom di lu àdduna laajit nag dund gi soxla ko ndax doomu aadama ni ko yàlla bindee mënta beru moom dong di dund daa soxla ku ne ci wetam. ñii ne ci wetam di ko wettali nag ka ko ci gën a jege bu dee góor mooy soxnaam bu dee jigéen mooy borom këram ndax mooy koo xam ne foo nekk mën na faa nekk xaala boo nekk mën na la caa fekk. ku dul kooku nag am na fu mu war a yem ci yow moo tax ku wéradi woon rek yenn wéradi yi bu amut soxna bu dee góor jafe-jafe dana am ndax nit dana gis ci moom loo xam ne waru ko woon a gis te bu dee soxna nag soxna si yoon may na ko mu gis ko safaan bi it noonu. moo tax lu am solo la ci dund nit ñi war a bàyyi xel ku ci tollu na ko def. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf daan soññee lool ci bëgg nit ñi denc soxna. yaa ma'shara shabaab man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj ku ci mën a yor soxna na dem takki soxna loolu ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo ko mënut nag mu doon laa wutal fi ngay jaar ba mucc nanga téye sa bët te bari looy woor. noonu mu amee solo nag moom sëy saa bu amee ñaar ñi ko séq kenn ku ci nekk wéttalu sa morom nga sunu borom gàll ci saw loos nga taxawu sa morom ma ci des. borom kër moo war a yor soxnaam moo ko war a dëkkal dëkkoo ko di ko dundal di ko faj bu wéradee di ko wodd bu rafle ak yooyu yépp ak nag bu ab yaram motutoon moo ko war a mottali bu ab yaram motutoon moo ko war a mottali. bare na ñuy dénk soxna bañ koy indi motagut lam doon
yow borom këram yaa wuutu ay waajuram ci kilifteef googu kon yaa war a mottali yar bi. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim de radiyallahu anhu misaal la mat mu roy fii ci daarul alimul xabir andi woon na fa waa këram ñu àggale seenum njàng. soxna Faat Tuuti Jóob way juru sëriñ Murtada Mbàkke ci la bokk, ndaam la àggaleem njàngam ba bind fa juróomi kaamil lu sëriñ Muhammad Lamin Jóob Dagana wax na ko. gis ngeen bataaxel yi bindaan bi mu nekkee ci géej gi di ci soññee di wax ki nu ñu leen war a toppatoo nu ñu leen war a taxawoo. ba mu nekkee ci nattu ba taxut mu fàtte di soññee di dénkaane loolu. kon loolu it daa mat bàyyi xel yoo xam ne buñ la dénkee soxna nga gis ci loo xam ne daa yarbaa manqué du doo toog di ñaxtoo ko jàmmat waaye da nga sa masuuliya la nga mottali yar bi di fexe ba mat war koo dundal dund gi it nag ci kem kàttan askinuhunna min haythu sakantum la waxoon fu ngeen dëkk waaye li ngeen am seen kem kàttan ngi war dundal foofu it jar na bàyyi xel ne gone gu jigéen bu juddoo baayam a ko war a dundal ba ba muy am boroom kër bu ko mën a dundal. su nit mayoon doomam tey boroom kër boo xam ne loxoom jutul ginnaaw dund ba wàccegut baayam loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel ngir dund sa doom ci jigéen wàcc la da nga koy may boroom kër bu ko mën a yor soo amee boroom kër boo xam ne mën na lenn la ci des yow bàyyi yaa ko war a mottali li tax dund ba teg ko la moom nga jox ko koo xam ne xam nga ne li war ci gone gi lépp ci dund mën na ko su boobaa nag dund wàcc na la war boroom kër bi. foofu it ñeewantug lislaam da feeñ jigéen amul fenn fu mu yore boppam ci lislaam waxtu wu ne am na ku lislaam wax ne yaa ko war a dundal muy baayam muy boroom këram muy ay doomam wala ñu dem ba ci askan wi sax ñoo war a dajale dundal ko ndax rek li mu koy doyee cig dal la ko mën a amee loolu it di lu am solo kon àq yooyu it na ko góor di xam saa buy denc soxna yooyu na ko teg kanamam. xam nga ci mazhab maay dañuy wax naan nit wërta dundal soxnaam loolu bañ koy wax booba faju wërta faj soxnaam bu wéradee booba faju doonutoon ay fere dagg ay xob naan la woon wala jàmb ay kii naan ko waaye léegi si boo ko seet faj moo gën a cher dund yi ñuy lekk ak naan moo tax boo tënkoo ci yaxu téere bi rek ne gis naa ci téere bi ñu ne nit wërta faj soxnaam bu woppee nga delloo koy bokkam bu wéree boo yeexee doj jotal loolu moo tax ñu amuk dégg day baax ba ñuy wax loola boo faju doon toon jafe-jafe alal waaye jëli garab naan la loolu nit ki moo koy def loolu it mat naa bàyyi xel baax a baax kon loolu mooy war borom kër gi soxna si nag as-sama wa taa moo ko war buñ ko xasee indi ci kër gi kilifteefam toxoon na ci bàyyam ñëw ci borom këram lu muy def na ko yëg fu muy dem na ko tàggu mooy kilifaam tey te bu defee ay farataam digg ma boromam topp ndigal borom këram bu faatu tabi aljan bu dee borom kër bu ragal yàlla bi kilifteef ku mat sëkk moo ne ci ronam loolu it dégg ndigal topp ko nag tënk na yëpp kon looy def nooy mel lépp nañ ci am ndigal koo jëflanteel na ci sa borom ko am ndigal loolu ci tënk mooy daanaka li war soxna yi ci des nag ay aada la topp togg ak yekk am na barab yoo xam ne la fay aada mooy góor ñi ñooy dem marché buñ dikkee jigéen ñi togg loolu lislaam waxut ne nii rek la war a demee da ko bàyyee nit ñeeg seeni aada lu mel ne fii ci suñu barab togg ak fóot ak nangam yooyu ci aada yi jigéen la bokk moo tax lislaam da leen koy bàyyee nangu ne ñoo ko war def mu des nag lu am solo loo xam ne ñun suñu jigéen ñu baax lañ ko yebu di leen ñaanal te fonk leen mooy boo amee lu ëpp benn soxna lislaam li mu santaane mooy kenn ku ne daa war a am suqa maanaam appartement boo xam ne li kër laaj lépp dafay nekk te am wanag am waañ am néegam fii nag ñoom jigéen ñu baax lañ am wenn wanag ngay am ñu tudde ko wanagu public am wenn waañ soxna yi di sànnantey wattu bu kii toggee fégal jox keneen ki loolu aw wëy la waaye nekkut nag warteef yoo xam lislaam ko suñ aada yu rafet la bu ko jigéen ñi nangoo alhamdulilah te nangu nañ ko waaye nag bu ñu taxawoon ne kenn ku ne da nga ko wutal nag ci am na ay barab yoo xam noonu la mel kenn ku ne da yor yëfi boppam loolu it moo tax bàyyi xel la ndax nit it boo xamee lim la may
te bu ko neexoon xañ la ko téye ko da nga xam noo koy jàppee yooyu itam loolu it mat naa bàyyi xel. sëy nag mu ngi noonu doon jaamu yàlla gu mag dund gi soxla ko waaye nag ay jafe-jafe di ci bari xëy na jàpp naa ne imaam bi muy wax li gën a tax ñu tànn tomb bi jéem a xool jafe-jafe yooyu lu koy waral ak lu koy saafara ndax ay sëy bari na lu muy am waaye fii ci Sénégal ihsaa'aat yi wax dañ lay lim yu baree bari naa la 20% ci sëy yi takk ñaare day tas balaa yàgg balaa am juróomeet tas te ab sëy li ci doon cosaan dogalub yàlla moo koy dindi ñaar ñi dencante kenn wàcc ci liggéey leneen lu am rek lu gaar la ay wërtoon a am léeg-léeg nag jafe-jafe am ba loolu gaar waaye loolu kon wërtoon a bari waaye su baree nag day daal di xaw a jéggi dayoo moo tax jafe-jafe yooyu mat naa waxtaane jéem a xam lu ko waral waaye jéem a xam lu koy saafara jafe-jafe yooyu ak ñàkk dal mi ngi ci biir mooy kër sëy yoo xam day rëng-rëngi waxtu wu ne waajur yaa ngi àtte li doon cosaan ci sëy mooy jigéen ab daluwaay la wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha li doon cosaan mooy soxna ab daluwaay la saa bu borom kër bi sonnee jaaxlee day ñëw mu defal ko dalal ko te sunu yaay Xadija radiyallahu anha misaal la ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba mu daan beru di jaamu yàlla ca xuntum Xiraama benn bi Sayyiduna Jibril alayhi salaam ñëw fa wax ak moom jox ko kàddu yi mu ko njëkk a jox muy kàddu yàlla mu diis ci moom lool jaxasoo lool xamul lu xew bi Sayyiduna Jibril demee daa di lagg wuti këram fekk fa soxna su mat soxna bi mu dikkee xamul lu xew de waaye da koo daal dalal ne ko yow ab safaan mënta dal sa kaw ndax ni nga baaxee li nga def ci lu baax rek ngay am dalal ko ba mu dal mu ànd ak moom seeti mbokkam mu ñu wax Waraqa di borom xam-xam bu jàngoon téere yu njëkk yi mu nettali ko lim gis mu ne ko yow de mbóot mu daan dikkal Muusa moo la dikkal yàlla dara naal tànn dafa la bu yonent ak a neexoon ma fekkee bañ lay génne ndax ma jàppale la yonent yàlla moo ne ko dañ may génne mu ne lii nga woote ku ko mas a woote ñu génne la soxna Xadija moo def loolu ci la mu yonent yàlla moo xàmmee ne kon yàlla ko tànn yónni ko naka moo koo xam ne bu ñëwoon wursi ko mu yooxut daw génn ne sama borom kër nangu nangam kon jigéen ab daluwaay la kon loolu it li koy may ci kër nag bu kër melut noonu kon kër jagut borom kër it saa bu amee ak jaxasoo fi xelam war a njëkk a dem mooy kër su këram waaye léeg-léeg am ñoo xam ne saa bu ñu jaaxlee fu ne woon nañ faa dugg waaye duñ dem seen kër ndax day jàpp ne buñ demee jaaxle gi day yokk ndax lan ka fa nekk motut lim doon loolu jafe-jafe la buy am safaan bii day am borom soxna su baax bëgg fu mu jaamoo yàlla nattoo ko koo xam ne naqari deret gi foo ko takk weesu na ko ñàkk njariñ gi foo ko takk weesu na ko ba noppi bëgg kilifteef gi it foo ko takk weesu na ko loolu jafe-jafe la yooyu yëpp mi ngi ci biir am na jafe-jafe sëy bu tasit moom mi ngi waxee ànd bu yàgg ñu tas nga dem fekk barab ñuy muur di ko muy sëy diir bu gàtt ñu jekk-jekk mu ñibbisaat ñu ne dafay ñëw ñu ne am moom kat borom ko bu da ko bàyyi ak lu mën a waral bàyyi gi rek jafe-jafe la ndax ab sëy tabaxuñ ko ngir muy tas bu tasee rek lu gaar la te bu tas amee bare lu muy jur njaboot gu tasaaroo nga dégg ñu dem tribunal di xëccoo doom yi te loolu lépp njuumte la ndax lislaam am na lu mu ci tër waaye ñaare nag dañ ko fi bàyyi jigéen yor gone ci loxoy jigéen la ko yàlla teg bu dee soxna ba muy mën dem kër bu dee góor ba muy baaleex mat góor waaye nag yar ba ak njàng ma ak la ci aju bàyyi la war ak dund ba kon ñooñu même buñ tàggoo woon seen diggante mënuñu ñàkk jëflante ngir xale bi tegu ci yoon waaye ñaare tàggoo bu amee rek dëngoo am kenn ku leen di xeex sa morom ki ci gën a loru mooy njaboot moo tax ñaare ñi am noonu
di jafe. sunu maam Maharam radiyallahu anhu bokk na ci ay dénkaan yu mu dénkoon njaboot gi bu leen bàyyi soxna. daa wax ne ak taawam daa juboon lool mën a jàng lool jàmbaare lool waaye dégg moom jafe ndax xam na ne li yaayam nekku ci kër gee ko waral taxoon daa dénkoon ne nañ ko moytu lu ñu man te bu amee soxna mu xas jaboot ci kër gi fexeel ba bañ a dem ndax la muy yàq bu demee day bari. dana jurit jigéen ñu war a dem kër duñ dem kër lambu it ni muy amee ci jigéen noonu la amee ci góor. am na góor ñu lambu fu ñu bëgg wut soxna du sotti ndax jamono yàqoo ba kenn wóolatul kenn dana waral ku ngorosi nga ne wóoru bu yàggee ñu màggate sëy duñ sëy loolu lépp ay jafe-jafe la. yooyu yëpp nag boo doon seet lu ko sabab ba ci njëkk mooy réere ab sëy mooy lan. ñàkk xam luy sëy bokk na ci li waral yi ñu bari ci noonu xamuñ sëy dañuy màgg rek dugg ci te ab sëy dañ cee war a yar nit waajal ko ci tàggat ko ci. sunu mag ñu baax ñi de rahimahumullah yàmbar lañu woon. am na aada yu rafet yu ñu daan def yoo xam ne ñu bari xamuñ lañ ci jublu waaye waajal nit ki la ngir kër néegub sëy boo léegi bu ñu amee doom ju jigéen ñu ngi tàmbalee ak moom ci di ko wutal ay doomi sagar muy nappal di tëral ak a yëkkati. sama doom ji daal yi wax yaayam léeg-léeg bu amee yére mu may ko ay sekkit ngir mu ñawal ko ci mbubu. bu demee ba weesu étape boobu day dem ba àgg ci ay rakkam daanaka mooy doon seen yaay jur la ci am waaye ñooy tër ñooy yee bu si bureau mooy jox garab mooy yóbbu mooy taxaw. kon yaa ngi koy tàggat ci taxawu nit kooku bis boo ko mayeen borom kër dana xam ne nit dañ ko war a taxaw dañ ko war a toppatoo. gone yu góor yëpp dañu daan tàggat ci loolu tàmbali di leen dénk ak ginaar mooy xëy ca ngunu la bu ngoonee mooy fexe ba ginaar gi tëri di ñaan yaayam pepp wut ndox jox ko. bu demee ba weesu loolu mu wut aw bëy wala mu xar jox ko. bu weesoo loolu mu wut aw fas wala nag jox ko. day àgg ci saa yu duggee ci kër gi xar mi meem xam ne waayam ñëw na. ki mën a jël mala ba mu di la topp saa boo séenee xam la boo ko defee nit mu topp la. dañ daan bàyyi xel loolu nga xam ne kooku bu dee ba am soxna nam doon jëflanteeg mala yi du ci àgg soxna si tegu ci yoon. loolu nag bu fekkee ne léegi nag xale bi day judd ba mag mëst seere dara doomi sagar yooyu kenn du ko jox kenn dénk ko rakkam ci boppam dong lay nekk. bu jàng jotee yóbbu ko dara mu jàngi bu ñëwee kooku bu si boo ko xëyee may borom kër xamul kilifteef xamul nu ñuy saytoo dara day jàpp ne moom boppam moo ko ñor bu xiifee daal na lekk su maree na naan bu gëmmintoo na tëri li ci des yoonu nekku ci ndax kenn tàggatu ko ci. kooku nag yóbbu ko ci kër mu jariñ fa dana jafe ndax waajaluñ ko. moo tax lu ma ta bàyyi xel la taxawaay yi mag ñi doon am gone gi ñu teel koo xam ne ko ëllëg da ngaa war a doon dara da ngaa war a am ñoo xam ne yaayal yilif ndax soxna ci dëgg-dëgg ci biir kër gi mooy kilifa gi nag. bu waxtu xewlu jotee moo war a wax ñëw leen xewlu bu tëri jotee moo wax dem leen tëri ngir bu xëyee ñu mën a liggéey bu yeewu jotee mu yee leen ndax mooy daluwaay bi. waaye loolu nag lu ñuy waajal nit ki la moo tax lu am solo la taxawaay yu mag ñi amoon ci njaboot gi teel leen a tàggat yi ñu am masuliya responsabilité bu ne ci seen loos ñoo xam ne lii moo leen nekk bu ëllëgee. bu dul loolu day dem ba dem kër jot rek ñu yóbbu kër moom li mu xam mooy bëgg-bëggam loo ko dig bu sonnee sax ne la mënu mukk. àgg na ci am ci gone yoo xam ne ñu dem kër yàlla dafa leen yàgguñ fa dara am doom duñu xam sax nu ñu yor doom buñ tëddee ñoom yàlla tere mën nañoo tëdd wàkk ko mu loru te duñ ko yëg ndax xamuñ dend ak nit di ko taxaw. kee nga xam ne nag rakkam laan tëral di ko fanaanoo di bu guddee mu yee ko de ko teg ca barab yi ñuy soxla fexe ba mu tàmm ak yiw kooku xam na bu yore doom nu mu koy def waaye ki mësta def loolu bu amee doom jàppale doom ji moom lépp ci kawal bi la ko ndax moom ñoo yem dañuy bokk nelaw bokk di yeewu
ñeneen ñi bëgg a mucc ci loolu dañuy wut ab lalu gone teg ko ca dem tëdd ñoom li ñuy tudde bergeau. te am na benn xalaatkat bu am solo bu doon wax nee na ñetti bee lu dal gone yi ñu leen ko teg bergeau moomu ci la bokk. xale dafa soxla tàngooru yaay nga taf ko ci sa kaw mu yëg tàngooroo dana tax bu màggee mu ëmbal la cofeel di yëg ni yaay yaayam. te am na gone yoo xam ne daanaka yëgul ni am nañ yaay ndax bu mënta ñàkk bu nàmpee ba noppi sànni na ca berceau ba tëdd moom sànni ay tànkam jàpp ne yoon nekku ci xale bi du làmb du daj dara su màggee ci loolu du am yëg-yëgu yaay. bi ci des biberon ñi soow mi nga xam ne yàlla xereñ gi mu ci def soo amee doom mu am soow boo feralee soow mi dem kenn xam fu mu jëm lu ñu fi suñu borom jigéen saa bu ëmb bi am doom rek soow mi day jékki-jékki génn bis bu feralee diir bu gàtt dootu gisati soow mi kon am na borom bëgg a noppalu wala bëgg yeneen tax ngay wut meneen soow di ko jox ngir noppalu yow soow mu ci ëpp soow mala lay doon soow nag soow xar gone gu màgg dundam gépp mu nàmp ko soowum xar nag wala soowum nag su meree di nañ ñi bu mu bett kenn ndax lañ ko dundal mën naa yor jikkoom moo tax di ko jox soowum nit mooy li baax jigéen nañ bàyyi xel loolu xam ne ci wartee fii la nàmpal seeni doom ci seen soow mi leen yàlla dénk ci la bokk. ak wéradi rek moo war a tax nit ki amul soow wala soow mi dëpp wut ak wér gi yaram tax ñu mën a wut leneen te su boobaa suñ mënee am keneen ku ko nàmpal moo gën. nit nàmp soowum nit mooy tax mu nite loolu ma ta bàyyi xel. bi ci mujj mooy bon ci ñetti beey bari seen doom jur lañ ci am na keneen ku jël di ko fay xaalis ngir moom mu doon yaayu doom ji kooku xaalis moo ko boole doom ji saa yu borom kër gi génnee gone gi tegu ci yoon mbaam mu won ko biddiw bu jëkk bu màggee ci loolu day tiit di jaxasoo ragal xelam sax mën na bay jariñ moo tax kooku wax ne ñetti bee yooyu biberon bergeau ak bon bari na gone yàqu moo leen yàq loolu nag responsabilité yaay la kon bu ko xamee dana musal doomam ci yooyu. kon ñàkk a xam gi ma wax nii sabab bu rëy la ci ndax bu ñu xamoon attey sëy yi ci aju ñu waajal leen ci mën naa am loolu doo am waaye nag ku xamul loolu bokk na ci yi nga xam ne jàpp naa ne jafe-jafe yu bari yu am ci sëy loolu moo ko waral ñàkk a xam ak ñàkk a waaj. li ci des it mag ñi dañ daan def lu baax lu am solo dañ daan wax ne kër gu ne ci kër lay juddoo gone gu góor gi bu matee denc soxna baayam da koy dencal wutal ko mu nekk ci biir kër gi léeg-léeg bu soxnaam aaye mu yokkal ko ñu bool leen yor bu soxna si meree dem ca gorom bu jigéen mu defal ko woo góor gi yedd ko mu dal bu góor gi meree dem ca baayam defal ko woo jigéen yedd ko wax ko moom mu dal ci loolu la ñu nekk ba miinante xam kenn ku ne xam fooy teg sa morom ñooñu buñ demee ber seen kër jàmm rek a fay nekk waaye bu fekkee da nga tabax sa kër ba mu àgg nga dem takk soxna yéen ñaar dong ngeen dëkk fa yéen ñaar ñëpp di jàng àdduna kenn néewu fu ku la nii la du nii bis yàlla sàkk ngeen jàppante bu ngeen jàppante wër yàlla loolu bokk na ci li jafe-jafe yi ko waral ndax ni kër bindoo ànd bindoo te miinanteegu leen faw mbëkkante di am léeg-léeg léegi nag na am ñu fa ne ñoo xam ne am nañ expérience wu xam ne lii kat luy jaar di jàll loolu it lu am solo la nga xam ne bu njëkk daawuñ nangu genn gone jekki-jekki dara këram faw day samp kër ci biir kër gu mag gi bokk ci njël li am na ci ñoo xam ne sax foofu la ñuy mottale li ma wax léegi yar bi ki mënutoon a togg bu dikkee yaay borom këram moo koy taxaw boole kook ay doomam ba mu mën a togg waaye bu dee koo xam ne daa samp këram yóbbu fa soxna si mënta togg luy xew di seet ñu xuloo togg yoo xam ne kaa ni sëfut dafa nàngam moom it mu mer ndax lim daj ci waan wi tàngoor wi xuloo loolu xanaa di xool rek sikk si ci nekk loolu lépp jafe-jafe la te buñ bàyyi woon xel jéego yi mag ñi lu am solo la ñu am ndax dañ la waajal ci biir nekk yi nekk ci kër gu mag gi
yi manqué woon ci lay mottali ko. booy dem nag di ber sa kër fekk na tàggatu ko ba mat, loolu it bokk na ci li ma jàpp ne jafe-jafe bële loolu mooy doon saafaraam. bi ci des it ci jafe-jafe yi mooy ab sëy léegi xoolatuñ ko maanaam mi mu yore, maanaam ab sëy jaamu yàlla la. yàlla moo santaane góor ak jigéen ñu ànd kenn ku ne jaamu yàlla ci moroom ma. léegi nag luñ jàpp ay intérêt la. am na dëkk boo xam ne du ma wax du ma jaar ci turu dëkk ba xam ne ba ñu mere ma, boo fi wut soxna benn baat lañ lay laaj: lu muy liggéeyee. boo ne ko moom de directeur nangam mooy ñëw may leen ko soxna. loolu matériel la ñuy xool, xooluñ jikko, xooluñ ba xam fu mu bokk, xooluñ lim kii, lu muy liggéeyee la ñu xool. buñ la nee li muy liggéey kat xaalis bari mën na saa jógee, ñu ne may leen ko soxna ku baax la. nattukaay boobu du nattukaay mbokk yi. sunu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waxoon: ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. bu nit dikkee di wut soxna xool leen ci ñaar: diine ja ak jikko ja. nit bu amee diine mbokk yi du tooñ, te xam na li tooñ leneen ci tooñ. bu jikkoom rafetee boo ko tooñee mu baal la. nit nag bu dul tooñ te boo ko tooñee mu baal la, seenub ànd mën naa yàgg. jigéen loolu la ci waxoon: des na denc jigéen ngir ñeent: ab taar, ab juddu, di ko denc ngir alal, di ko denc ngir diine. fa alayka bi daati diini taribat yadak. diine it jigéen bu ko làmboo boo ko yoree dina neex yor. waaye bu ñu jàppee rek ne alal la, alal ji de mën naa bañ a sax ki nga séenu ci mu alal, ndax dégg nga ñu ne la kilif la gu mag ci barab sàngam, ñu ne may ko soxna, ñu may ko soxna ndekee lañ foogoon ne xaalis ak fa xaalis nekku fa. bu agsi rek loolu leer ko sëy bi daal di sóobu yoonu tas, ndax la taxoon muy sëy newu fa. léeg-léeg it xaalis ne fa te soxna du ci jot, ndax xam ne ci loxoom génn ci loxoom yombu. bu yàggee it la la fa indi woon ginnaaw du yàlla da ngay dem. waaye ku yàlla indi ci barab, yàlla moomu du seetaan. faw boo fa toogee muñ. jigéen ji gëm ne day sàkku barke, gëm ne ak njabootam la bëgg bu ëllëgee ñu doon dara, gëm ne liggéey bi gën a màgg ci ay liggéey mooy defar nit ba mu tekki. kooku bu nekkee ci kër lañ ko àq yañ ko ameel bala koo xool day xool ba mu ay warte fa. kon xool bi ñuy xool ab sëy léegi mu nekk matériel kese jafe-jafe la boo xam ne mooy jur yu bari fii. kenn waru ko xool bët boobu. gëmal ne damay jaamu yàlla ci sama soxna, lépp lu ne ci moom naa ko muñ jaamoo ko yàlla. lépp lu ne ci moom ci mel ni war a mel sallallahu alayhi wa sallam noonu na. jigéen ci ak faar lañ ko bind. boo ko bëggee jubanti faar ga damm. waxin la ci ne bul jàpp ne soxna si daal daa war a jub xëccu wërtu am benn sikk-sikk. sag ma ak matu góor mooy soxna si ami sikk-sikk waaye mu fexe ba kenn xamu ko, sutural ko, yiir ko, waaye teete ko, lam ca mën a saafara mu saafara ko, lam mënta saafara mu muñ ko. waaye jigéen nit gëm ne góor du maabud, du ko ñuy jaamu, waaye maabad la, mooy jaamukaay yàlla la. boroom kër dañuy jaamu ci moom yàlla, dañuy jaamu ci moom yàlla. ndax li nga koy defal kenn deful kenn dara. naa ko faral di wax mbokk yi, kenn deful kenn dara. gis nga soxna si ne ci kër gi di sonn guddeeg bëccëg, boppam dong lay sonal. liy njariñul jëf jo bu ëllëgee boroom këram du ko jodde moom moo koy moom. moo tax ñu baax ñi taarix jàngaloon ñu ci ñoom loolu. soxna Xadija bi ñu tudd léegi toppatoo yonent ay salaam, di ko taxawu njabootam. ndax boobu ay àll yoog ñi ne ci kër gi ñëpp moo doonoon seen kilifa, doon seen wayjur, mooy daan taxawu. léeg-léeg mu defar ndab lu baax daal koy indi jox ko ne ko ku baax yi bismillah. benn bis daa defar ndab di ko indil yonent bi alayhi salaam. Seydina Jibril ñëw ne yonent bi sa borom nee na Xadija ngi ñëw yor ndab loo xam ne aw ñama ci ne. bu dikkee nee ko boromam nee na mi ngi koy nuyu di bég ci moom di ko dikkër ci aljan.
loolu soxna Xadija am na ko di dund ndax lan taxawaay yu mu doon taxaw yonent bi alayhi salaam kon góor ku ñu jaamu ci moom yàlla la te soxna Xadija nag bi ñuy wax faratay julleek woor laata ñu ko wax génne àdduna waaye moom assuré na àjjanaam ci kaw suuf di dox ba tax yàlla yebal Jibril di ko bégal ci loolu taxawaay yooyu it moom la su dema ñu baax ñi soxna Jaaratullah histoire am ñi ko jàng ñëpp gis ngeen ko taxawaay yi mu doon taxaw ba ñenn ñi jàpp ne ak ñàkk fulu la wala nangam waaye ndax lu ci juddoo yiw yi nga xam ne tey ñun ñëpp ci la ñuy xéewul muy sëriñ bi radiyallahu taala anhu wa xaddasa sirra kon loolu bu jigéen di xool foofu dana mën a góorgóorlu góor ñi di xool ci góor ñi mel noonu booba dañ mën a góorgóorlu taxawaay yu rafet yooyu moom la ñuy séenu ci ñoom loolu nag bokk na ci jafe-jafe yi ba tey ñaare bu kër amee nit bu yore loo benn soxna bu maandu amul rek jafe-jafe am moo tax borom bi ku xereñ la ba mu waxee ne man ngeen am par ñaar man ngeen am par ñett man ngeen am par ñeent da caa teg na in xiftum alla ta'dilu fa waahida maandu diggante soxna yi bu dee ay dañ ko war a séddale moom ay dañ cee war a tolloo jafe-jafe bi am nag am na nit ñoo xam ne dañuy jàpp ne moom ñoom daal ay séddale ay nekkuñ ñoom daal dañuy toog saa bu ñu soxlaa ku leen neex la ñuy woo du noonu de ay dañuy war a séddoo yam maanaam yamale moom ci ay lislaam da ko santaane jafe-jafe ci am nag léeg-léeg nit ñi nga xam dañu am ay soxna yu bukkul fu ñu nekk su boobaa moom daa war a yamale bu fekkee mën na ne fi weer ne fa weer la war a def su ko mënut te seen soxna si mën a muñ te du loru ba tey mbirama ndax jigéen ñi it ay googu ñoo ko moom bu leen neexoon maye ko sax nag bu leen neexoon it jaay ko waaye bu fekkee ñoom maye wuñ ko jaayuñ ko te mënuñoo muñ mbaa boog buñ muñee loru borom ko du sañ loolu moo tax léeg-léeg am ñoo xam ne yor ay soxna yu limu warut ci ñoom ndax saa buñ ko defee gàddu ak saa buñ ko defee tooñ ndax mënuñoo maanu ndax seen situation bi ñu nekk moo ko mënut ñooñu nag nit day xam boppam waaye daal bu fekkee barab bu bokkut la muy nefee na koy nefee su mënta nekk na wax ak soxna seen si ki nga xam la mu fi nekk bariwut mu gis ne mën naa muñ te loolu wuti bu ko mënoon neexal sax ne ko dama bëgg nga jaay soxna see sax ay mu jaay ko am nañu jaay ay bu neexoon seen soxna si mu ne ko boo ma joxee nangam sama ay ma jox la ko bu ko neexee it mayee ko soxna Sawdatu radiyallahu anha ci mujjam daa mayoon ak ayam soxna Aysa ñaari fan loolu aye ñeneen ñi aye benn ndax soxna Sawda ko may ak ayam yooyu yëpp mi ngi fi waaye bu buntu yëpp tëjoo nag moom yamale mbaa nga yem ci kenn loolu it mën naa bàyyi xel kon maandu ko dañ ko soxla ndax nag ay nit boo leen tayee ci barab kii nga fonk ko lool kii tegoo ko fenn moom bu mënee muñ sax ay mbokkam ñoo dul mën a muñ ñooy ñëw di wax a wax ba mujj yëfee tàggale ko moo tax nag loolu mën na bàyyi xel te it bàyyi xel la ku baax ki waxoon sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yomal xeamee ku am lu am ñaari soxna lu man ñaari soxna te maanuwoo seen diggante bu yomal xeamee wet gu paralysé ngay dekk wale ñëpp dañuy dox jub xoj yow ngay jeng ñëpp xam ne lee ko waraloon loolu it gàcceeg bis penc dara jaru ko te lu fi jar jàng it nag amu fi moo tax yëpp mën na bàyyi xel moo tax loolu mu wax ne bu ngeen ragalee ñàkk maanu ngeen yem ci benn it lu moo tax bàyyi xel beneen bi ci des mooy am na ñoo xam ne dañoo sàggane daal maanaam àq yeeg soxna si li ci war duñ ko def du yëguñ dara loolu it bokk na ci li indi jafe-jafe ndax soo yëgut soxna yi am na ci ñu bari pexe ñoo xam ne mën nañoo mel ne ñoom dong nga fonk te fekk yow ñëpp nga yemale waaye dañuy wane melokaan yoo xam ne day mel ne luñ am yàlla ko jox te yow wut nag di xool loola mën na caa dem di xuloo ba tàgg ba ñàkkub sëy moo tax yor ñaari soxna moom laaj na góor maanaam xaw a dëgër mat dongam daara waaw mat dongam daara nga xam ne yenn yi yëpp da nga koy xam yi ñuy dugal te jublu ci leneen xam nga soxna soo xam ne nit daa aye
keneen moroom mu dem di wuti dibi wala leneen lu baax ñëw daan ne ko bismillah sang bi maa la jox lii mu daal tey xewlu ki aaye indi aaye moo ne ko suur naa lu baax la nuru waaye doonu ko de ba may fulla ne la sa man ma aaye nga wacc sama ay lekk bu yàggee xam lu muy wax mën na koo jàpp ne man kat moom kat daa mel ne du lekk ko aaye bu toggee du gërëmu ko moo tax saa bu toggee mu ne ko suur naa fekk ay pexe la yooyu yëpp nag boo doon dongam daara doo mën a xam yooyu moo tax yooyu yëpp mën naa bàyyi xel moo tax daara ji am na solo lool ndax daara day tàggat yooyu yëpp pexe yooyu di am yëpp nga xamaale ko te boo sampee kër xam nooy ne ci digg bi loolu am solo la. beneen bi ci desit am na ci yoo xam ne jafe-jafe yooyu ca nañuy denc soxna la ba ñuy tàmbali fa la jafe-jafe amoon dencum soxna dafa am ay jéego yu lislaam rëdd ne boo bëggee denc soxna jaaral fii boo fa jaaree ñaare insha allah doo gis lool waaye nag ñaare da ngay jékki-jékki rek tëb jéego yëpp daan takk yooyu ba ci njëkk mooy dencum soxna na ko bëgg lal na ko aajowoo lal nit ki dem ba yëg ne war naa takk soxna wala am na benn soxna dina ba yëg ne fi mu ne nii war naa ñaareel waaye bari na ñoo xam ne xam nga loolu dugal ci takk soxna wujjee diw ak diw maa ngi ñoom ñoo daa ànd takk nañ ko dama war a takk te ñoom am nañ leen tekki am nañ ko yow mu tëggoo foofu ñoom lañu ragal ba tax ñu takk mën naa am ragaloo ko kon tëkkoo ngir aajo kooku boo diggee ba ci biir mu jafe rek ba nga génn kon na ko bëgg lal aajowoo na ko raxba lal mooy tax bu dikkee da nga ko mën a téye ndax aajowoo gi nga ko aajowoo mooy tax jafe-jafe yi ci nekk nga mën koo dékku waaye soo ko aajowoo wut bu jafee rek nga bëgg a génn bi ci des it na nga yéene ju sell na ko lal na ko yéene ju sell gi lal waaye xam nga diw sama moroma bu ñaareel dama war a ñaareel te moom aajoo ko tax di ñaareel yow amoo aajo jooju kon yéene ji sellut yéene ji rek ci sëy ñaar la ñaar mbir la ab julit war a yéene buy takk soxna fegu wanu mooy yàlla waaye yokk xeetu yonent yàlla muhammad maanaam am ay doom moo tax yonent bi islaam doon xiirtal ñu takk ay soxna yu jur ay doom doon xiirtal nit ñi ñu takk ay jànq dégg nga alwaluud mooy kuy jur ay doom yu bari loolu nañ ko mat a bàyyi xel la jamono nag lay day dox ba nit ñu bari jàpp ne njaboot gu bari gi dañ lay sonal ak dañ lay nàngam am na ci loo xam ne aaday ñeneen la bu ñu amee benn doom wala ñaar daal ne doy na arrêté seen jur waaw bu ñu xëy doom yooyu tëlee wala ñu xëy faatu léegi nooy def njurum doom peine perdue amu ci ndax doom ju juddu yiw la ñeel way juróom bu juddoon faatu rek tuyaaba la rawatina bu juddoo dund tekki man dara kon loolu la sallallahu alayhi wa sallam ma doon digal nañu ñu denc ay soxna di jur ay doom kon loolu soxna yi nañ bàyyi xel loolu fexe bay ami doom ndam la nef du ayib du sikk ki gën ci jigéen ñi soxna Fatima Xasan menn at la magi Xuseyn moo tax ñu xamul sax jàpp nay seex lañ menn at la ko mag kon bu ñuy wax nef loolu nef la nef du sikk xanaa wéradi ki wéradi moom mën naa faju wér waaye ki dara jotut mu xam ne buy am doom it du ko wàññi dara kooku nañ ko bàyyi mu jur doom di am tiyaaba bi ci desee tànn soxna buñ koy wut dañ koy tànn daa am laltaay ju mu war a tege mooy waxoon naa ko léegi mooy na am diine na am jikko waaye beneen baas boo tànnee soxna boo ci dox bu dee bu ci kanamee nga rëcc ko na am diine na am jikko bu dee góor gi na am diine na jikkoom rafet muy tam ñaar yooyu li ñuy tànn soxna ci la ñuy tànn borom kër foofu it ñu bàyyi xel ne soxna dañ koy tànn waaye borom kër dañ koy tànn yu bari ci nit ñi dañuy jàpp ne soxna daal tànnal borom kër nag nu mel baax na déedéet sëriñ bi daan wax ne ñu war a ànd te mën a ànd loolu da ci mat a bàyyi xel gis nga dencante boo xam ne kenn ku ne am nga foo teg sa morom buñ doxee tuuti rek tàmbali fay walo moo tax xaw a déggoo baax na ci xaw a jege ci at baax na ci soxna Fatima gaa yi baax yëpp daan ngoroon nañ ko Sidna Abubakar ngoroon na ko Sidna Omar ngoroon na ko yëpp salaam gàntu leen ba Ali dikkee may ko ko ndax mook Ali sorewuñu ay at lool ab cër nag mën naa tax nit doon mag lool ba na fi jël gone diggante comme yonent yàlla Muhammad ak soxna Aïcha waaye bu dul lu mel noonu rek li gën mooy
ñu ñemee bañ a sore seen niveau it ci xam-xam bañ a sore gone gi nga jàngal yar ko mu jàng alxuraan mokkal ko jàng téere yi ba yow nga may ko koo xam ne feru ijji bu sëy ba rëng-rëngee yaa nga ci biir seenu ànd day jafe kii jàngal nañ ko yar nañ ko teg ko ci yoon boo koy may demal wut ab sëriñ daara wala wut imaam jox ko boo dee moom dana ko mën a dimbali waaye benn waaye boo xam ne am na xaalis rek waaye xamul dara ci diine boo ko mayee ci mbëkkante la ñuy dëkk ndax seen niveau tollowut yooyu yëpp nag bokk na ci yi nga xam ne dana mat di bàyyi xel bu ñuy takk soxna bi ci des it ab sëy dañuy diisoo door caa dugg daye ci mbedd mi rek wóorul naar yi dañuy wax ne kuy diisoo doo rëccu mukk saa boo bëggee takk soxna diisoo la ña xam dañ la teg ci yoon bi ci des it nga def listixaara ñaan sa borom mu tànn la li gën loolu bokk na ci yi nga xam ne ñu bari dañ ko bàyyi xel dañuy romb nit rek xemeem ko daal di ne kii daal dinaa fexe ba jot doo lijjanti doo diisoo kenn ndax ñoom ndax nit ngir xam ab sëykat la ngir xam ñuy jurkati doom lañ ñu ngi koy xam ci ay mbokkam maanaam li njuumte li am nag ñu naan la nii damay génn ak moom nangam ngir xam jikkoom loolu dama koy faral di wax de ñoom ñaar yëpp dañuy naxante gis nga nit ki nga bëgg mu yaakaar da nga ko takk boo nee damay ànd ak moom ngir xam jikkoom lépp luy sikkam dana la ko nëbbu ndax saa bu lay gis dana fexe mel ni nga bëgg mel bu ngeen fasee nag mu door laa woon jikkoom kon nit boo ko bëggee xam demal ci ay mbokkam ay magam ay yaayam ay bàjjanam nuñ mel jàppale noonu lay mel yooyu ci ma ngi daan sukkandiku ngir tànn waaw tànn nit koo xam ne nii bi abam nekk bi ab baax la jur nañ ko fañ ko war a jure yar nañ ko kooko jàngal nañ ko teqental am na ko kooku bu dikkee mën nañ am yaakaar ci moom bi ci des it nañu bàyyi xel ne tànnum soxna am na solo ndax njaboot ga man ngi dañ daa wax baat bu diis waaye moo tax bàyyi xel portaatum njabar poñetum doom wax ju xaw a diis la waaye nag mën naa bàyyi xel yooyu yëpp nag mi ngi ci biir bi ci des it lislaam daa santaane xam nga diisoo gi ma wax léegi Fatimata bintu Xays ci saxaaba yi la bokkoon daa amoon ñu ko doon goro ci saxaaba yi bu dikki wax ko yonent bi salaam waaye da ko won yoon ne ko diw bu ànd ak moom ndax nangam diw bul sëy moom ndax nangam ñaar nit mu ne ko kii yoru dara lum la yore boo fa regee da nga tumuraanke kenn ki mu ne ko dafa soxor day dóor rek ñooñu mutuñ borom ko kon diisoo it baax na saa buñ diisoo it nga teg ko ci yoon bul xam sikk nëbbu ko ma addiinu nasiha bi ci des it nag ab sëy waxtaan da koy jiitu nga ngoro gis am na ko ñëw takk yu sa bëgg a takk ne ko dama takk soxla mu ne ko mbaa dama bëgg takk soxla mu ne ko demal nga xool ko ndax nga gis ci lu tax nga xamee ko soo tax ñuy mayee soxna it nañ fexe bañ gisante waaye léeg-léeg ndeysaan ñu may nii soxna mu am yaakaar lool ba ci bëtam tegee rek yaakaaram yekki ko mooy di ko gis baax na ci di ko gis baax na ndax nit ñi dañu bari ñu bari pexe bu dee ay photo yooyu fi ne ni photo yi mel ñi meluñ noonu saa bu ñu photo dañ koy waajal waaw moo tax gis googu nag ñëw seeti ay mbokkam toog ak moom waaye du ngeen wéet lislaam bokk na ci yi gën a fiir dafa fiir ndax bañ rek lu ñaaw moo taxoon mu ne kenn ci yéen bu ngoroo nit bu ko mënee gis ndax mu xam mu gis ci lu ko xemmeloo na ko def am na ku ñëw ne ko dama bëgg a takk diw mu ne ko ndax xool nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko demal nga xool ko li ci desit nañuy di soog yaay yu bari ci noonu léegi góor mooy kilifa dëgg la sañ naa maye doomam ci lu mu tàggu yaay mooy nag gënul ndax li ñu xam fii ñun suñu société bi bépp sëy boo xam ne yaay àndu ca bu yàqu wuti dana rëng-rëng ndax dañoo am doole ci seen doom kon di diisoo ñoom wax leen lu tax ñu ànd ca sëy bu baax na waaye man yaay kilifa rek man du ma tàggu kenn dama koy may ci noonu bu ci yaay ji àndut ya muy wax doom ja doo ko fekk lam koy xelal doo ko fekk da ngay jékki-jékki rek borom kër bocc fekk ci ay xalaat yaayam la sukkandiku bu ñu bisiwaat loolu nag buñ diisoo ñoom ñu wax la seen xalaat nga fexe ba convaincre leen dana baax moo tax di diisoo ñoom baax na
doom gone yi it nañ leen bàyyi xel dëgg la bàyyi sañ naa maye ab jànq te du diisoog moom waaye gënut nag am na doom joo xam ne baayam da ko may koo xam doom la ci moom rakkam a ko jur xale bi wam ful dem ba ci Yonent islaam ne ko sama baay dafa maa may doomi mbokkam ngir daal yëfi boppam la Yonent islaam ne ko sañu ko de mu ñëw ne li sama baay defoon wéyal naaw waaye daa bëgg ngeen xam ne kilifteef gi àggu ci di ñu maye tàgguñ leen waaye nag wéyal naa lim def loolu it def naa di ci wax ak gone yi baax na ndax jamono yi ñu toll léegi soo mayee nit te tàgguwoo ko mu dégg ndigal def ko day dem ba ci néegu sëy ba la mu fa war def lépp mu gànt ko doo ko yëg yamuy gànt doo ko fekke moo tax di ci wax ak moom yar ko ci nag yar bu baax ndax gone yi fi ne buñ leen yaree ci njëlbéen bañ xam ne dañ leen a jilif fuñ leen mayee moo gën ci ñoom duñ ca teg baat waaye ñaare dañ leen dul yar ba forcé jot rek ñu forcé leen loolu jafe-jafe la ma bàyyi xel baax a baax bi ci des it bu ñuy fas sëy nañ koy fas ni ko lislaam santaane ñëw ci jàkka ji buñ gisee nit ku baax fas loo ko ñaan yàlla def ci barke te bañ caa rax ak mooy tàmbuli am néegub sëy ñaan mu barkeel tàmbulee ko mooy yàlla wóor te nag day am léegi ñoo xam ne bu ñuy fas ci jàkka ji léegi tàmbali dafa coow loo xam ne jëru ko soxna sa dem def ci boppam loo xam ne islam da koy tere maanaam ku juddu ñi ñaan yàlla màgg ba am borom kër santul yàlla xanaa di tooñ yàlla ci xéewal gi mu am yooyu it mat a bàyyi xel na ñu jàpp ne yu woyof la woyofut moo tax yar leen ba nga xam ne danañ xam seen bopp di muur li ñu war a muur seen yaram ak xew wu ñu mën a am nag di jaxasoo ko ñu war a jaxasoo loolu lislaam tere ñu xam ne gënut ci ñoom ndax yàlla soxorul de li muy tere lor moo ci nekk waaye soxoriwut kenn loolu fi ne buñ ko xamee rek dañ ciy tënku waaye boo leen yarul nag jàngaloo leen day jàppale da ngaa soxor wala da ngaa xamul la xew lii morom say morom ñoo koy def nga teddee leen waaye bu ñu xasee xam ñoom ñoo koy bàyyil seen bopp ku leen bëgg a def loolu lu muur dañuy bañ ku leen bëgg a jokkaloo seen kawar dañuy bañ te am nañu ci am ndam nag moo tax loolu mën naa bàyyi xel kon fas ko ci anam goo xam ne munkar du fa nekk bi ci des it nag bañ a teengalante ci ay cen bañ a teengalante ci ay cen te lay gis sëy boo xam ne da ngay jàpp daanaka soxna si dañ ko doon jaay ay millions yu bare bare ñu def ko ci buñ doxee tuuti sëy ba rëng-rëngi ñu bëgg a tas waaye nañ sama xaalis ndax moom it dafa mel ni da doon jënd kon bu amul marchandise am de buñ bëggee jël marchandise moom mu laajal xaalisam yéen sam daa waxoon ne sëy yëpp barke mooy yi gën a néewi can si naa ma daan wax ne bu leen teengalante seeni jigéen ñi ndax bu doon taraanga la wala muy ragal yàlla yonent yàlla Muhammad moo ci gën a yay te cen yu néew la doon cene lay doomam ñun nag Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim am na fu ñu tënkoon mas naa bind loo xam ne mbind maa ngi fi ne ku ci woomal bul weesu ñaar téeméer yooyu nag dërëmi ngordu la boo woomalu téeméer juróom fukk wax ne ku bëgg barke bul weesu ñaar lim yi loolu waxi Sëñ Tuubaa la wax jooju ay jamono moom la Sëriñ Fàllu xaymalu woon muy 3 junni ndax daa wax ne ba mu koy def nañ jël lañ daan dem ci jaba daan ko jënd ci ñaar téeméer ñu jëndal ci jigéen ñi dañ ko dajalee jënd ko mu seet ko muy 3 junni ci la wax ne kon nañ ko def 3 junni loolu nag jamono ji mën nañ koy xam ndax dërëmu ngordu yooyu ak tey gramme yi la ñuy xam tey boo demoon ci jab yi tey fii ñu jaay xaalis mën ngaa xam gramme xaalis ñaata lay jar mën ngaa xam loolu ñaata la woon su boobaa ñu mën caa tënku ndax fi ne ndigal li ñu joxe fii ñun aqallu sadaq la mooy li nga xam ne ab sëy mën taam te joxe woo ko waaye bokkut ak kenn dëgg-dëgg aqallu sadaq mooy loo xam ne bu ko yéesee sëy bi du baax mooy li ñuy joxe fi mu ne nii moo tax it boo ko joxee tax am soxna te li doon cosaan saa boo joxee kenn am nga soxna imaam mi bu fasee fi ab sëy ñu joxe ko une civil yi ci ngoon borom ko bi dañ nga jox sama soxna ñu ne ko looy wax dangaa joxe gun dara te moo ne joxe na can de waaye li mu joxe day aqal waaye bu fekkoon alali sëy day mel ni sëñ bi alali sëy la doon wax nga xam ne boobaa boo ko xasee joxe moom lépp a ngi ci biir amatul leneen lu lay laaj te loolu moo gën a noppale foofu
te sëriñ joxe woon na ci digal moo tax jàpp naa ne lu moo tax bàyyi xel la tënku ci yooyu su boobaa aw yiw rek moo ci jóge jafe-jafe du am te it ñi war a sëy yëpp danañ sëy te buñ demee danañ fa toog insha allah taala ndax barke ba koy lal kon loolu daal laa doon wax bi ci des it nag ñu xam ne ab sëy àndandoo bu baax la wa ashiruhunna bil maarufi loolu la sunu borom wax ànd leen ak ñoom ci lu baax yaay yilif kër gi yaay kilifaam waaye nag àndal ak dal ku baax xaddasallahu sirruhu waxoon na ne ñu ci bari ñoog ña ca wanagu buur siin ñooyam man maa wuuteeg buur siin loolu lu mat a jàpp la nit ki moo war a fexe ba mat mais bul séenu ci say soxna ñu mat waaye fexe la mat yow ci ab yërmande mawaddatan wa rahma ji suñu borom jàngale nga tënk ci su boobaa lu ñëw ci ñoom da nga ko mën a dékku fexe ba nag ku ñëw nga fexe mottali ko weram li ci desit nag njaboot gi nga am nga waajal leen ba nga xam ne buñ demee danañ toog loolu mooy li ci ëpp solo bu njëkk dañ daan waajal gone yi léegi nag bàyyi nañ ci yu bari loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax ndax soxna si moom buñ ko xasee teg ci yoon xamal ko ne ko sa borom nee na boo julee si julli juróom sàmm sa bopp topp sa borom ko tabbi aljanna bu yemal xaamee dañ lay ubbil bunt yëpp ne la seetal ba neex nga jaare ca loolu góor amu ko jigéen lañ garanti loolu kon yomb na ci moom mu sóobu yoon aljanna te sëriñ bi nag li mu fi tëroon andi woon na ko fi de te teg jigéen ñi ñu tego ci yoon yu xoj baax lool sëñ Moussa Ka tënk na ko ci wenn bayit soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dawe góor nay muxsinaat rekki takkaay yi seen i baat di muuru dëddu xarnu bi liggéey boobu sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa qaddas sirruhu defoon na ko ci soxna yi kon lu ko fi delloo siwaat war nañ ko laaj suñ bopp jàpp naa ne yii ñun ñëpp buñ ci maasee di ci xalaat jàppalante seen njaboot yi jàngalekat yi ni ci daara yi xam ne lii aw sas la gone gu jigéen danañ ko jàngal diine jàngal ko adduna waaye nañ ko jàngal sëy nañ ko jàngal ne yaay la ak umuma dañ koy jàng ak tabaul mën a ne ci kër mat soxna dañ koy jàng ndax ñooñu kat lépp luñ mën a jàng ci adduna doonte expert te mëtuñ yaay mëtuñ soxna mëtaguñ lañ doon ndax nag seen sas wi gën a mag gën a rëy mooy toog ci kër yi di jur doom yi di leen yar buñ génnee mën a yilif adduna loolu la ñu nawee soxna de defar góor goo xam ne bu génnee ñëpp ne ma nga ne waaye xakki bala waxoon ne ak njirim du sa yaay ak sa baay faatu waaye jirim dëgg mooy ku yaayam di dund baayam di dund waaye taluñ ko kenn toppatawu ko boobaa nag day mel na ñu bari mat nañ ay jirim te loolu nag responsabilité ñëpp la barab yëpp lañ ko war a bàyyee xel waaye rawatina suñu barab yi nga xam ne moom lii rek moo taxoon sëriñ bi sos ko am nañ fi it ay namazij misaal yoo xam ne foo ca dem mat na royukaay sëriñ ba mu jàngale njabootam yar leen daa mujj ku toll foofu mu yóbbu la yaru la soxna Faati Ja këram yarukaay la woon bu mag a mag bari na ci ay rakkam yoo xam moo leen yar tàggat leen ci bañ man xam dem kër jàngal leen farata yépp jàngal leen liggéey sëriñ da Abdourahmane Lay ba muy jàngale loolu jàngale keroog ba soxna may moon a bindee kaamil ba boole koog boolub tere lay ya yóbbu ko njaareem lu ci sëñ bi waxoon ne ko Seex Sidiya ba mu nekkee gànnaar da ko doon wan ay gone yu jigéen wattu alxuraan mu gis ne lii rek la Seex si am ci yu baax yi te amu ko moo tax ba ko sëñ daam andilee mu gërëm ko Seex Seydi yaa ngi ma doon xaajar bi may soog a ñëw doomam yu ndaw yu jigéen yi bind furqaana waaye sëñ ndaam boole ci moom soxna Maymuna daa bind kamil boole koog bagaanu cere lay kon waajal nañ ko ci mu doon jullit xaqan waaye doon soxna su mat lim doon ñooñu nag ñooy suñu roykaay maa ngi jéggalu nag di baalu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah. ok asalaamaaleykum. kon bisimilah sëñ Mbàkke jërëjëf ci waxtaan wu matale wi nga xam ne mboolem tomb yu bari ci yi nga xam ne rek
yu ñu yittewoo woon la yépp macha allah waxtaan wi ëmb na ko te leer na bu baax a baax. kon mel na ne ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëñ Yuusu ak turu sëñ Murtala ñoom ñi fi nekk ak mboolem ñi nga xam ne ñooy imaam yi sëñ Moustapha Sylla ñoom ñi nga xam ne ñooy taxawoo liggéey bi. bu loolu jàllee nag lii moom amul luñ ci mottilee ka commentaire ay laaj moo ci war a sës ndax mu wéyal bunti xam-xam yi ba tey. kon ku am la muy laaj dañoo waxoon ne sax ñu bañ a joxe micro bi waaye ñàkk a gisu xañ na ñu waroon a bind laaj yi tax na ba mën na seen di rëq-rëq kon koo xam ne am na lu mu bëgg a laaj mën naa ñëw fii rek laajal ko boppam. te ñu xam ne nag gannaaw day jàll ci wax bërëb waxukaay yi. ñu laaj rek te laaj yi ñu bàyyi xel li ñu war a bàyyi xel lépp su ko defee ba beneen ñu gën ko waaj kon ku am lu muy laaj mën naa ñëw laaj. bu fekkente ne nag amul ñu laaj am na ay laaj yu fi jot a ñëw ñu njëkke ko ku bëgg loolu di laajaat. waaw bismillah barka borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam bu baax dina jox sa wàccuwaay. di laaj ba xam damaa gis ñu xam ma aada la xawma lu war la boo bëggee soxna da ngay dem laaj ba xam si ñi rawaan jubóo nam déet ma laaj ba xam loolu Sénégal indi la wala aada la ma ne maanaam boo bëggee soxna da ngay laaj ba xam yaa ngi moom déggoo ngeen ci ay rawaan nam déet maanaam waaw kay lislaam de lim santaane mooy listixaara. jaabir ci saxaaba yi la bokk radiyallahu anhu daa waxoon ne yonent bi alayhi salaam daf ñu doon jàngal ñaanu listixaara nit ñu daan jàngale saari alxuraan yi wax ne ku ci am mbir mu ko soxal it am mbir mu ko soxal na julli ñaar rakk yu dul farata jàng ñaan gi maanaam ñaan gi mooy yow sama borom maa ngi sàkk nga tànnal ma lii may dugg bu gënee ci man nag ma ko yombalal te xiir ma ci bu gënul ci man nag wëlbati sama xel te tànnal ma li gën loolu santaane woon. bu dee ci des nag lenn li bu xaama yee koy def lenn li sëñ daara yi ñoo ci nax nit ñi ndax calcul yi tur moom ñëpp ñu bokk tël lay bokk résultat saa boo gisee Mouhamad Ndaw ak Fat Ndaw fu ñu mën a nekk ci àdduna résultat yi benn lay doon xëy na ñeen ñi di ko dalale seen xel rek waaye listixaara ji daal doy na bu ci des it tànn gi ma wax nii boo amee say kilifa ñu tànnal la ñaar lu ñu tànnal jàpp ne ay yoo ci nekk waaye dem ku daala kii naari yu la kii turabi yu la kii nangam la yooyu moom lislaam santaane wut ñu tënku ci yooyu déedéet. ok jërëjëf am na itam kuy laaj mu ne dafa mel ne daa dégg ci waxtaan wi ñu ne bu fekkee da ngaa may sa doom koo xam ne mënu koo yor kon wala moom daa am lu mu si mën a yor am na yow kon mu yaay mottali la sa des. waaw léegi nag bu fekkee soxna si sa doom moom moo gis nit bëggal ko boppam te kooka mënu koo yor kon léegi lan la sharia wax ci loolu ndax da nga koy bañ a may wala. su ko bëggalee boppam te nga mën a mottali dund ba kay dara nekku ci waaye moom ngir ab dundam wàccale moom faaw nga may ko koo xam ne mën na ko yor moom ndax mën naa bëgg te fekk moom bëgg la am waaye góor ga xëy na loxoom jotul ginnaaw kon jàppal ne la nga ko doon dundale day wàññi ko waaye yoratoo lépp léegi ndax lu mu tëre tëre am na lu mu man la ki des nga mottali ko waaye daal loolu moom li sax ci suñu mën mooy gone gu jigéen bala laa dund ma wàcc nga may ko borom kër bu ko mën a yor. waaw kii itam day laaj mu ne soxna yi nga xam ne lañ leen tudde ay takkoo su fekkee dañoo nekk seeni kër te yow nga yor sa kër ci benn dëkk bi ndax ñoom dañuy tolloog ñi ay wala nu muy demee ak ndax it ñoom seenub dund war na la wala warul la. waaw xam nga takkoo ci suñu aada la bokk li ci doy waar sax mooy am na ñoo xam ne jàpp nañu dañuy soxna lu miraas ci ab barab di ko laaj ñaari soxna bàyyi mu ne ma am na ñaari soxna akub takkoo mu ne ko waxal ñetti soxna rek soxna takkoo soxna la soo xam da ngeen a juboo ci
mu teggil la yenn nga teggil ko yenn ñaari mag lay doon moo xam ne wala mënta ñëw ci kër gi di def ay warteefam taxit mu teggil la ab dundam yow it nga teggil ko ay gi mu waroon tolloole moom it mu teggil la ko kon yaa ko waroon dundal waaye mu waroon yem ci ay yi léegi moom xëy na ay bis gu ne benn yoon lay am bu ngeen juboo ci weer wu ne benn bisit loolu seen mbira dund bu wàcce la léeg-léeg loo am dimbalee ko loolu dañ caa déggoo waaye bu doon loolu moo ko soxna yëpp ñoo yem sañ nga ko jël yóbbu waaye nag daa war a ay aylu jigéen ñi nga di ko dundal di gën a bari nag ñaareeñ kooku doo ko dundal du sëy si itam day ci jubu waaye nag ak ayam du matit loolu lu ñu déggoo la rek saa buñ ci déggoo lislaam da koy nangu. ba tey itam am na ku doon laaj mu ne xale bu jigéen boo xam ne waajuram dafa wàcc liggéey te mu nekk yettiima ndax suñ koy mayee maanaam ndigalam lañ ci war a sàkku wala su ko bàyyi bataleeg nit kooku mën na koo forcer si maye ko. waaw ab jirim de lislaam da koo yërëm lool bokk na ci yemi wax buñ koy mayee bu mu yées fukki at maanaam daal na xaw a dëggal ñu door koo maye te it na ko kilifa yi yëg bu dee fu xaadi nekk la na ko xaadi yëg te it nañ ko laaj ba mu nangu door ko maye yooyu yëpp day jeexital ginnaaw gone la goo xam ñi ko war taxaw nekkuñ fi yooyu yëpp lislaam day bëgg ñu bàyyi ko xel ndax bu kilifa yëgee dana xool ba xam kii kët ki ñu ko bëgg a may jaadu na wala jaaduwut buñ ko mayit pour am nawle man koo xam ne ci ba xuñoon ànd waruñ ko may loolu lépp dañ koy teg ngir aar ko ci njëriñ gi mu nekk ndax dañuy jàpp ne bu demee ci sëy ba du am way juru ko fay taxawu nekku fa kon nag yoon day teg ay matuwaay yoo xam ne duñ ko xañ ak xam. ba tey itam am na koy laaj mu ne fan la góor sañ a laaje alal maanaam nan lay fan lay toll daal sañ a laaj alal te su boobaa jigéen ñi war koo jox itam. waaw xam nga soxna su sëyis jekki-jekki ne moom daal daa doyal ci sëy bi kenn defu ko dara ay àqam yépp mi ngi ko doon jot waaye mu jekki-jekki ndal daa doyal foofu la góor sañ a laaje alal ki ko njëkk a def soxna daa ñëw ne yonent bi alayhi salaam sama borom ko de sikku ci moom dara waaye daal mënatuñoo ànd mu ne ko ndax mën nga koo delloo tool ba mu la joxoon mu ne waaw mu ne waa ji jox ko na la jëlal tool bi te wàcc ko loolu mooy summi ko te mooy fay alal kon soxna soo xam ne loolu wut ci sëy benn yoon waaye daa jékki-jékki doyal kooku borom këram sañ na ko ne fay ma ci mazhab Imam Malik nag fay alal tënkuñ ko ci jox ma la ma la joxoon déedéet ci waxaale bu jubóo la bu neexee góor gi mu joxoon ko fukki junni ne ko man fanweeri junni nga may jox bu jaralee soxna si mu jox ko fanweeri junni ñu tas kon mën na koo laaj lu tolloo la mu ko joxoon mën na ko yées mën na ko ëpp waaye daal nañ waxaale ba jubóo ñu bàyyi xelit ne ñu bàyyi la ngay dégg ñu naa la boo bëggee suñu compter boo jëlee xaalis bi am waaye ko rek sëy ba tas na déedéet suñu compter waxaale ba jubóo la góor gi da ci d'accord ne boo ma joxee nangam nga jox ko nangam mu wàcc waaye jékki-jékki jël alal jox ko ne ko lii mooy li nga ma joxoon jeex na déedéet taxul mu jeex de loolu moo tax bàyyi xel la day gi ci bari di wax naan saa boo ko delloo alal ji rek sëy bi jeex na déedéet day fekk ngeen déggoo ci day fekk yéen ñaar ngeen déggoo ci. waa kay jërëjëf ci wàllu googu itam mu mel ne itam am na kuy laaj wàllu comme ñi nga xam ne dañuy sorale seenum njur loolu mooy atteb loolu ñu planning daal. bu fekkee dañoo wéradi di faju day nga xam docteur moo leen xamal ne yow sa wér gi yaram mayu la ngay jur njur mu jege boobaa faju la waaye bu fekkee nag bëgg a noppalu rek ko waral loolu daganu teew jullit ndax daa bokk ci jublu sharia nañ ko waxee jur ay doom ci jublu sharia la bokk dañuy takk soxna ngir ami doom ci la bokk dañ cee xemem lool soññee ci léegi nag su wéradi dara jotu ko na bàyyi boppam yàlla nef wax naa ko sànq du ayib de kon li war a mën a tax rek ñuy sorale am jur mooy ku wéradi di faju waaye bari na ci yoo xam ne nag dañ lay wax ne la dañoo wéradi waaye fekk dañoo bëgg a noppalu
adduna noppalu amu fi dañ fay ñëw ngir liggéeyal yàlla gis nga suñ mag ñi di wax di wàcc na liggéey loolu mooy dëgg ko faatu rek wàcc na liggéey waaye fii yaa ngi dund di noyyi yaa ngi ci liggéey bi wàcc ko jigéen ñi dañoo war a jàpp loolu kon am ñaari doom ñetti doom ne damaa sonn damay noppalu sa liggéey mooy nga ne fi di juri doom da ca bokk boo wéradee nag sañ ngaa fajo saa bu wéradee fañ ngaa fajo moom moo tax kon arrêté am jur wala soreel ko yëpp yam ndax jublu gi rek genn la te ci mazhab Maalik sax dañuy tere far ñaari way dencante bu seen ndox yi xasee daje génnewaat ndox mi tëgganut ndax gàllankoor jurum doom la te yëpp daa mat di sóor bu ko nag bokk na ci yoo jàpp ci yar bi soxna yi nañ leen yaraale ci loolu ñu xam ne buñ jàpp mukk ne nekkul rek di jur ay doom am na ñoo xam loolu la ñuy wax ah kay yàlla bëgg nga doon ko jur doom buñ barkeelee ku tudd ku baax tudd la te ñaare ab lim bu xasee bari rek yàlla faw mu def ci barke te léeg-léeg kenn ci mbooloo tekki walla ñëpp xamoo ne kan la ci doon kon fexeel ba bàyyi xel ñëpp day daal nañ leen bàyyi la xel ñoo xam ne bokk na ci seen li leen lislaam di doyee yàlla doyee leen ko ci kaw suuf mooy ñu juri doom moom ku ci am ngànt nag ñoo xam ne nga am ngànt li xikmatin ya'lamuha dañuy wax ne doom yu jigéen sax fi ne barke la sunu borom bi muy wax ne mooy wërsëgal lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yasha yahabu liman yasha inaasan na njëkk wax am ñu tax ñu ci dëgg ne taawloo doom ju jigéen barke la ci kër ndax jigéen jooju dañuy am yaakaar day juraa ci doom njaboot gi te saaroo di barkeel kon loolu lépp day ware ne ñu am solo lañ waaye dañ leen a soxla ci nag ngir ñu ami doom waaw kii di xam naa moom itam day laaj mu ne jigéen su fekkee da nga koo fekk muy liggéey mu yor maanaam ba cam di liggéey moom mu wax ne sëy bi daal da ci sart moom mënut a bàyyi ab liggéeyam di sëy si di mën naa sëy sax waaye da koy booleeg liggéeyam ndax lislaam dana may jigéen mu teg sart boobu te fekk góor gi moom nanguwut mu liggéey. waaw xam nga nag ci lislaam moom dañuy wax ne al muslimuuna ala shurutihim jullit ñi sart yañ teg rek seen war a tënku lu dul sart bu araamal lu dagan jigéen bu fekkee ne daa jàpp ne am na liggéey bu muy liggéey ba gis ne mënta toog ci kër gi wala mënta déplacé di sëy sañ na ne man kat bëgg naa borom kër waaye ci sartub dañ may bàyyi sama kër yoo fekk si bu ci góor ko àndee ñoo ci déggoo am na réew mu soriwul fii xam nga lu ñuy wax booy takk soxna la saabiqa wala laaxiqa doo fekk kenn doo fekk su góor gi nangoo loolu mooy ñiy signé benn soxna ma jàpp naa ne fi la ñàkk bopp yam moom yàlla may lay soxna nga signé benn waaye am na fii réew mu soriwut dañ koy wax léegi nag sart la boo ko xasee nangu dañ koy war a tënku ndax tënku gi mooy boo takkee sañ naa tas moom fii it noonu bu fekkee da nga ne dana la woon man kat damay liggéey nga ne ko nangu naa bàyyi la ngay liggéey ndax bu dee liggéey bu lislaam terewut nag terewut jigéen ñi liggéey ko waaye li ci am solo mooy na doon liggéey boo xam ne guddee mu fanaan si këram bu dee xëy liggéey jàngale wala muy faju wala yu mel noonu surtout am na ci liggéey yoo xam ne sax lislaam day sàkku am jigéen ñu ko féetewoo su boobaa moom liggéey yu mel noonu bu ngeen ci juboo mën naa nekk donte day teggi yenn warte fi suba ngeen juboo ci ànd ci loolu boobaa nag boo jékkee-jékki bëgg ko xëtt ne ko faaw nga sëy si bu ko neexee nag ñaan baat mu itam ndax yéen tegoon ay sart boo xëttee sart bi sañ naa bàyyi sëy bi waxtu yooyu lu ci nit di tàmbaleeg soxnaam na doon lu mën a wéy ndax bu ngeen xa sartante moom sëy dem ba ci biir nga bëgg a xëtt sart bi bëgg mu nangoo rek tax lu wax nga ne waaw dem ba ci biir nga naa ko dama doon wax rek bu taxawee fi mu taxaw da ngay ñàkk soxna loolu it mën naa bàyyi xel. waaw tam kii day laaj mu ne maanaam lu mel ne wàllu téeñ yi da see gis dafa bëggoon daal nga gën see labiré nit ñi yi nga xam ne rek loolu la ci lislaam santaane ak yi bari yi ci dolli te muy fitnaal jigéen ñi loolu ñu mën koo mottandiku bu baax. waaw téeñ ji de xam nga aada da cee dugg ak ragal faatu ba
laxas ci lu bare bari waaye fi ne jullit bu jigéen bi tënj mook jullit bu jigéen bi tënjut xam nga luy seen différence du fanaan àll du takkaay du toiletu waaye li ci des lépp bu doon kuy liggéey mën naa xëy dem liggéey wàcc waaye du fanaan àll moom ku xas bay tënj wala muy iddawu du fanaan fu dul këram dañ koy tere it toiletu takkaay ak di xeeñoo ay gët wala taal ay cuuraay yooyu dañ koy tere moom koy daji mat waaye yu dul yooyu yére yi mu war a sol bu nekkee ci biir néegam it kenn forcé wu ko ci muur boppam am na ñoo wax dañ lay wax ne booy tënji day am lu ñu dagg ci yére yi borom kër bi guddeeg bëccëg da nga koy takk ci sa bopp moom bu nekk ci biir néegam moo ko njabootam su ko neexee daf bopp neen awraam la ñuy bañ jàmbur gis ko mooy bu jàmbur day ñëw waaye ci wàllu googu moom mook jullit bu jigéen yépp ñoo yam waaye daal du takk ay takkaay di génn du fanaan àll du xeeñoo ay gët ak yu mel noonu kenn du ko ngoro it kenn du ko ngoro loolu mooy tëj waaye yi ci wax yépp buy julli day yor loxo yeeg day yor ay paakaak yooyu yépp moom ci aada yi la waaye lislaam santaane wu ko moo tax lu yomb la jigéen mën nay muuru nga fekk ko fii amut ab colit nag bu ko tëj yooyu nga xam ne jigéen juy tëj da ngay sol lu ñuul ku ne seen xam ne kuy tëj loolu lislaam santaane wu ko mën naa sol yére yi mbaaxoo sol bu mu doon rek yére yoo xam ne ku tuwaale di génn la waaye yére yi mbaaxoo sol ci biir kër gi te mu doon yére yiw muur li war a muur lépp bu ko solee wàcc na bu julli jotee mën na julli mën nay bokk nit ñi lekk te wul ko ber bu amee soxla mën na koo dox ci bëccëg bi bu doon ko liggéey di jàngale ji wala muy faji wala muy jaay sañ naa dem ci liggéeyukaayam bu wàcc jotee mu wàcc waaye nag bu mu fanaan àll du tukki nag léeg-léeg it njuum ci am foofu koo xam ne masalan daa am soxna su nekk feneen faatu fii ñu di ko dëjal ñu ne soxna yi nañ ñëw loolu tukki la de yépp nag mat a bàyyi xel jigéen juy teñ ndax teñ jiit mi ngi tàmbalee ci waxtu yu borom kër bi faatoo ñu ne nañ bàyyi ba àjjuma ñu door a muur ak yépp teñ ji moom automatique la fu mu ne faatoo nag teñ ji commencé na moo tax nit borom këram mën naa faatu ñu am ñeenti weer fukk mu door koo yëg amatul lu ñuy teñ teñ gi jeex na bu dee seen fukki fan yooyu lay teñ kon doon lu ñuy fay mooy ñeenti weer ak fukki fan yi topp ci faatu gi mooy diir bi mu war a toog du taaru du tukki ba idda ji mat loolu mooy ñaawlu gi moo ci dolli ko idda mooy toog gi muy toog kenn du ko ngoro du tukki du fanaan àll waaye ñaawlu gi mooy tëj ji mooy yi wane ne luy wane ab taaram ay takkaay yëpp da ko war a génn mag ñi bokk na ci liñ daan def jigéen buy muuru dañuy dëpp seetu bi wala ñu def ci lu mel ne bula ba du feeñee ndax dañuy bañ mu gis kanam gi gis ci lu ko neexut tax mu di ko jéem a kii loolu lépp ci seen mën a jàngale la bokkoon yooyu it jàpp naa ne yu mat a bàyyi xel la ci jamono yi léeg-léeg nit ne la borom këram daa faatu waaye daa fekkoon mu waaye dem mag amatul ndigal ndax ku Seydina Omar daana dab ay nit ñuy dem ci yoon wi seen mbir faatu mu dab leen dëpp leen fenn rek lañ ne may nga àggale ko nga dem ba àgg ba armal boo xasoon armal nag borom kër faatu mën na àggale ajam door a ñëw waaye fu du foofu daa war a ñëw toog xam ne yàlla mi dogaloon mu bëgg a dem moo dogal leneen. am na koy laaj jërëjëf ci tontu yu leer yooyu am na koy laaj mu ne nit bu takkoon soxna ba pare nag yëg ne soxna si dafa tollu diggante loolu lu muy def luy àtteeb loolu. waaw bu fekkee ne day jotewuñ nga xam ne dañ koo fas rek ñu yëg ne soxna si daa tollu diggante fas ba mu fecc ko ndax ku mayee ku ne ci idda wala ku ne ci laab lu sëy bu baaxul su boobaa su amee doom su ko bëggee mën nañ koo mayaat waaye nag bu fekkee dañ ko may mu jaxasoo moom door a yëg ni ëmb na dañuy gëstu ku ko ëmbal bu dee moom moo ko ëmbal dañ koy tas bu amee doom mën nañ ko mayaat waaye nag na xam ne doom ji moom du doomu yoon kenn du ko jox aw santam te duñ donnante di bàyyi xel ni doom ju du doomu yoon santu ndeyam lañ ko war a jox bu fekkee nag ab jàmbur ko ëmbaloon yëgu ko ñu fasal ko mu jaxasoog moom dañuy tas sëy ba te dañuy araamante bu faaw moom ba dina tukki muntu ko takk
ñaar yooyu du ma ta xàmmee la saa bu nit takkee soxna fekk mu ëmb te keneen a ko ëmbal waaye yëgu ko ba jaxasoog moom dañ koy tas te dañuy aramante ba faaw te yooyu yëpp jar na di gëstu te li ma wax ne boo doon diisoo ak di gëstu laaj ñi nga war a laaj yooyu yëpp mën na cee mucc am na koo xam ne booy bu diisoo woon moom laa te nga tey ba xam ko kat fan yi mel na ne gis naa ko waaye mel na ne nangamu nangam yooyu yëpp moo ta bàyyi xel njariñul diisoo ak listixaara day feeñ foofu. ba tey tam am na koy laaj mu ne xale bu góor boo xam dafa dem takk soxna te bàyyam yëgu ko waaye nag ba ko baay ba yëgee moom daa taxaw temm ci ñu tas sëy bi ndax baay bi am na sañ-sañ ci tas gi wala doom ji itam war naa topp baay bi ci tas gi wala day dëgër ca la mu jàpp. waaw xam nga góor gu takk soxna moom sartuñ ci mu tàggu baayam jigéen lañ sart moom kilifaam moo koy may waaye nag aada ju rafet la lu baax la nag surtout bu dee baay boo xam ne lu bari ci say mbir ci loxoom la nekk fekkee yow amu ko kër sa kër baay nga ko nar a indi sa baay yor ko yor la demal tàggu ji ko mu gën a wóor de ndax ñu bàyyi xel ne gone saa bu xasee baaleex mën a liggéey bu dee góor ab dundam wàcc na baayam boo ko waxatee lu jaru rek bu la neexee nag génnoon bu la neexee la génnoon sama kër jigéen lañ naa la fii amul borom kër bi yor ko dundam wàcc ko waaye bu dee gone góor saa bu xasee baaleex mën a liggéey dara jotu ko ab dundam wàcc na baayam kooku nag da lay dund léegi ngir yàlla moo tax kon booy takk soxna diisoog moom lu baax la bàyyi it nag bu fekkee ne digal gi mu digal doom ji na wàcc soxna si ci illay sharia la ko teg daa gis ne soxna si jagut bu baax da ko war a topp ba dee nag ci bakkanam la ko teg loolu taxu ñuy wax xam nga sayidna ibrahima alayhi salaam bi mu bàyyee ismaila ca Makka ba jëmbi jamono ismaila màgg ba takk soxna dafay ñëw di ko seet si fekk fa soxna sa mu ne ko ci lu ngeen nekk mu ne ko xanaa tumuranke rek duñ lekk duñ naan jàmbar kii bëree bëri mu ne ko bu ñëwee ne kon na wëlbati buntu këram mu ñëw mu ne ko am na góor gu fi ñëwoon mel ni wax na lii nee na nga wëlbati buntu kër mu ne kooku sax bàyyee nee na ma wàcc la daal koy wàcc ndax gis na ne soxna jàmbat la fi nekk kooku matul soxna kon mel na ne li tax sikk si na ci moom moo tax am na illa mu deesiwaat fa fekk fa koo xam ne da ko wax mu ne ko kii day bàyyi ñaanal ñu waaye ñun day ñu ngi ci jàmm wax yu baxam yu baax mu ne ko bu dikkee ne ko na bàyyi buntu këram noonu mu dikkaat mu ne kooku sax bàyyi nee na ma téye la dañ ciy dégg ne kon bàyyi it bu gisee ci soxna doomam takk ku mu wër takk sañ na koo tere su waa da ko war a bàyyi waaye na fekk nag mu gis ko ci sariya moo ko santaane day koo xam ne jagut ci sariya ngir ñu yor ko kon daal loolu moom mooy liñ fi dajale woon ñun ci laaj bi agsi si ñun bu fekkee amut laaj yu kiyaat kon sëñ Mourtala ñu jox la kàddu gi nga tënk te yeewe ko sant sëñ bi te yeewe ko rek waaw incha allah. jërëjëf sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax. bunt bi nag biñ koy tànn xamoon nañ ne bunt boo xam ne ñëpp ñu ngi ci def seen xel ndax melow jamono moo mel noo xam ne soo duggee ci biir sëy yi waxtu bu nekk danga fa dajeek ay jafe-jafe waaye nag biñ déggee sa kàddu nga indil ñu li ñu suñu diine sant day mel ne suñu xel da ci dal ndax danañ xam ne suñu diine faggu woon na lépp tëral la yoon woo xam ne suñ ci jaaree sëy yi dana jaar yoon jërëjëf am na benn poñ boo xam ne nag del si nga si bu baax muy diggante yar way dencante yi loolu bunt boobu taxaw nga ci bu baax moo xam muy ku góor gi moo xam muy ku jigéen gi ndax yar boobu mooy tax waajur mën a def li muy def ci ndaw li su dee ku góor gi la dana mën a def ci moom topp ndigal bàyyi tere dana def ci moom nangu kilifteef ndax fi mu toll bari na lu ñu sonal mooy
meloo jamono lii xaw feneen ñu ko gis feneen tax ba nit yaakaar ne moom mën naa doon kilifay boppam wala kilifteef gi mën naa joxe lii téye lii loolu nag muy indi lu bari lool ndax kenn ku nekk xam na ne waajur ni doom mel ci moom su koy tànnal lu mu yaakaar ne moo gën dong la koy tànnal lu mu yaakaar ne mu gën a baax moom la koy tànnal su koy tànnal loolu nag dafa bokkoon suñuy aada mag ñi ku yore waan sa doom mu dem ba war a toll dugg néegu sëy yaa koy tànnal ko bu baax waaye loolu nag ni nga ko waxee ci kaw nag yar bi mate ko su dee yar bi matewu nag nga xam ne bàyyi nga ko mu nekk ci démocratie bi bàyyi nga ko mu nekk ci mbiru àddina bi mu nekk ci mbiru lépp ba pare ñëw nga bëgg koo jaarale foofu moo ne la déedéet li ma gis muy am feneen ak feneen laa bëgg su boobaa yow mi nga xam ne yaa yoroon responsabilité yar bi day mën di ci yow lay aju moo tax ko ñu ngi sant bu baax a baax xam nañ ne lépp dafa dellusiwaat ci yar njaboot gi yar njaboot góor gi ak njaboot gu jigéen ñi kenn ku nekk am na yoon bu ñu war a jaarale boo xam ne soo si jaaree sa mucc tey da ci nekk sa mucc ëllëg da ci nekk kon jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fekkee jataay bi tamit ñu ngi leen sant bu baax ndax gis nañ ne teewlu bi am na ndax yenn saa yi ñu sant loo kan suñu waxtaan bi suñuy waxtaanee nga suñu jayoxu waaye fi ñu toll waxtaan yi dafa gis kenn ko jayoxu te ñëpp suivre bu baax a baax kon Mbacke ñu ngi la sant bu baax a baax liñ doon séenu ba tax ñu sàkku secte waaye fii gis nañ ko bu baax jërëjëf yal na yàlla fay ci barke borom Touba jërëjëf Mbacke jërëjëf sëñ Moustapha bismillah ñaanal sëñ bi ñaanal rek imam ñaanal imam ñaanal allahumma amin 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 allahumma amin barakallah amin barakallah waaw ndeysaan ndax yàlla waa kon gannaaw loolu itam ñu fàttali ne suba ak jàmm sëñ Xaadi Jaxate mooy def ay waxtaan moom nag danay waxtaane ci alquran ak sëñ mag bi ni mu ko fonke woon ak itam ni ko jullit bu nekk war a jàppee kon suba ak jàmm ñu ngi ñaanal ñëpp ñu ànd ak noonu liggéey boobu ci dundal gi fii ci jàkka ji insha Allah Seen Hamza TV Seen Murji Hamza TV Hamza TV Seenu Baay Hamza jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yàlla na jëm kanam yàlla na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yàlla na ko suñu borom yeggale yàlla na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yàlla na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yàlla na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV Seenu Baay Hamza ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcci bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma